salaam waxe iqaamu salaati wa itaau zakaati wa sawmu ramadan wa hajju baytillahi man istataa ilayhi sabila loolu mooy sariya yoonu aqiiqa nag mooy yoon wii fi sëriñ bi indi te yeesalaat ko jëlee ko ci junne du salik mu jógee ji loxol Seydi Abdou Khadir Jilaani doxin wu sell wu tedd ba ñëw ci loxoy Sëriñ Tuubaa ba sëriñ bi amee ci loo xam ne nii kenn mos ko cee amee ci loolu ci xam noonu loolu ci sama mbooloo ni ma wax ni ñu jàppante te dimbalante maa ngi ko te kele alxuraan di waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ngeen àndandoo ci buum bu dëgër te bañ a teqali ko loolu ci laa teg li may digal sama mbooloo ne leen fu ngeen fi mën a ne na ngeen bennoo ci ànd ci lépp ci dimbalante ak jaamu yàlla ak sax ci liggéey te la ngeen di liggéey jëlee ci liggéey ba ngeen bañ ko yàq ndax koy liggéey boole ko jaamu yàlla loola mën na laa may rafet njortu teraanga àddina ak àllaaxira bis yu nag sunu waxtaan ci du gudd waaye mooy ni nu ko xamee rek xam nañ ni daal bisi Sëriñ Tuubaa yi bis bu mu ci doon man dama ko tudde ni cëfka la cëfka lu dul di fi laa ko tudde bis bu ne loo ko sëf attan na loola mën na ko rawatina ci bis bi nga xam ne bokk na ci yim njëkk a daje tubaab bi fii ci Ndar te moom fu mu dugg fu ne tudde na ko bay tudd néegu yàlla ndax alxuraan day wax ni fa ay dama tubaloo rek fasam wacc Allaahi inna Allaaha waasi'un aliim foofu jubloo penku dóor sa loxo ci kaaba ga rek yaa ngi ci néegu yàlla moo tax ba mu agsee mu dal di bi mu daataan nuyoo kenn mu nuyonteeg sunu borom def ñaari rakka doole sëlmal wax ak tubaab bi loolu mooy lii ñuy feddali nag di ko tuddee ñaari rakka yooyu sax ñu bari dañuy defee ne dañuy julli ñaari rakka déedéet dañuy def bu ñu sëlmalee tisbaar waajal takkusaan buñ takkusaan googu buñ ko defee ñeenti rakka moom lañu fayee ñaari rakkaay loolu moom la julli gi firi kon loolu rek laa ci bëggoon a wax dina xamal ni daal bisi Sëriñ Tuubaa yi fu mu leen mën a fekk muy fu jege ak muy fa sore tuddee leen ko jëf ko loo xam ne du diis nit ci sax na daa àtt na ko fa sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni as-saabiqu nuyooti ayyuhum aqtadaytum ahtadaytum samay saaba ni biddiw yi lañu mel biddiw boo ci roy jublu xibla ga jublu kaaba ga mu yóbbu la kon noonu la njabootu Sëriñ Tuubaa demee di ay rakkam ñu di taalibeem ñu àndoon ak moom di dox ci siraatal mustaqim di wéy ci ndigal di bàyyi tere ñoom daal ni saabay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mel ci sallallahu alayhi wasallam ñoom lañu meloon ci Sëriñ Tuubaa loola nag ajuwul woon ci ñu askanu ci moom ci bokk wala ci lenn loolu loo koo xam ne jaayanteeg ak moom rek jaayanteeg moom ku ne daal ak foofu mën a bàyyi ko am nga martabam saaba ya ndax saaba yi ñaari xaaj lañu woon ñi nga xam ne al muhajirin lañu dañoo gàddaay ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xam ne dañoo ñëw dimbali ci Rasulullah ci lislaam ñu tuddee leen al ansar baaxoowul ku dëkk Xaylata rek wala Yasriba wala feneen mooy képp koo xam ne am nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dimbali ko ci lislaam rek kooku lansaar la koo xam ne gàddaay nga moo xam Makka nga gàddaayee wala feneen nga gàddaayee ak foofu mën a gàddaayee ñi ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ci muhajirin ñi nga bokk loolu moo tax alxuraan di wax ne innal muhajirina wal ansara allatina tabauhu bi ihsanin muhajirin ak lansaar daal mooy ñi nga xam ne topp nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci diine lislaam te defuñu ko ngir soxla alal defuñu ko ngir soxla woo jigéen defuñu ko ngir soxla woo lu dul rek jaayanteeg seeni bakkan ngir yàlla ak yonent bi rek ak lislaam ñooñu ñooy muhajirin waa kër Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ay bokk lañu ak ñi nga xam ne dañoo gàddaay ànd ak sëriñ bi ñooñu moo signifié al muhajirin wal ansar ñii dañoo ñëw jébbalu si ñii di ay bokk yu ànd ak Sëriñ Tuubaa te di taalibe kon loolu nuroo na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu bari kon maa ngi feddali sunu bopp di feddali képp koo xam ne dégg nga ko ñu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa muy ak taalibe mu fonk ko te dëggal ko ndax damaa wax ne ku jaay sa lépp jënd lenn soo perte ca loola da ngay mel ni ku fay te noonu jaay nañ sunu lépp jënd ko ak taalibe sunu diine ak sunu ngor ak lépp suub nañ ko ci taalibe Sëriñ Tuubaa gi ndax waxtu boo amee taalibe Sëriñ Tuubaa gi amaale nga sa ngor amaale nga sa diine amaale nga sa lépp kon day mel ni boo ñàkkee loolu nag mel nga ni ñàkk nga lépp kon maa ngi feddali sama bopp di feddali képp koo xam ne kii taalibe nga bu tuddoo Sëriñ Tuubaa nga sàmm sa taalibe sàmm sa ngor boole koog sa diine ci wéy ci digal bàyyi tere bismillah rahmaan rahim barakallahu wa tabarakallahu kon